من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر المقدار العظيم يا همة الشيخ اغفر لنا بأس المحضر والطاعة بنصرة تاتى kon mbokk yi ñi ngi woon ci lettre misri bi daloon ci wakkula naqsu alayka min anba'i rusuli man sabitu bi fu aadak lettre bi ngi commencé woon ci page 10 bi tey mi ngi di ci page 11 bi ci digg bi Iblis nag ci diggante moom aadama lañ nekkoon ba mu yàqalee aadama génne ko àjjana yaakaar ne aadama perte na doom sax nit mu fanaan yàlla def ko moom mu jox ko nubuwatu def ko mooy bàyyi anbiyaaw yi ak awliyaaw yi ak anbiyaaw yi man daal misri moom a jaaxal muy wax wa ja'aluhu abal awliyaa yi wal anbiyaa yi xam nga nit ñi dañ fo ne anbiyaaw yi ñoo njëkk waaye awliyaa yi ñoo njëkk ndax saayiru mooy wilaaya kon lu njëkk a feeñ mooy saayiru aadama du moo dikk ci yàlla taxaw nii kon nag wala mu njëkk ci anbiyaaw mu njëkk ci awliyaaw bañ dikkee nag anbiyaaw yi mooy ñi nga xamante ni ruux fañ laa ko mooy ndaxte ruux mooy nabi bi wala yi bu moo nekk di yaram bi wala ma nag nag abal anbiyaay wa gis nga ñii niñ waxee rek moo tax contre que lii xel mën na ko doo xoolee ñu xel da ngaa xam ne yonent yi ñoo jëkk wali yi waaye nag boo wali yi mooy la wali yi mooy saayir yàlla ne moom kon moo tax wali yu ak na bi kon allahu du mooy wali yi allahu du mooy rasul kon nag laahu moo ne bi moo ne kon nag ndax kon ku ci nekk nekki ni nag boo ko dikkee da ngay xool nag borom nekkat bi ni mu nekkee bul xool na sa xel taxawee xam nga ñun dañoo bëgg di xalaat ci xel déedéet xel mënut a dem foofu kon nag ndékke sama waa ji yàq ba ma ko yàqalee la ko yàllay may nubu utu mooy muhammad ya la ilaha illallah yow mu te mu may ko ahmadiya yow ma nag may ma ko wéy mu te mu may ko xilaafa too muy bàyyi ñu baax ñëpp mu ne kon nag misli mu ne su fekkoon bi ne aadama su amu doon gañe wu doon dara may gañe maay bàyyi yonent bi doy na nga ñaay rawat na nga ne bàyyi yonent yi maay bàyyi ñu baax mu ne walaw kaan bu nekkoon iblis yàlla mu de xam xaasaa may ji mooy jot aadama lama taala du fexe mukk fi xoro ji génne ko minal jant ajjan du fexe mukk génne ko ajjan mukk bal law allimahu bu xamoon ne lii mooy dan la saa dafay toppatoo bu ne saa jëf na waaye day toppatoo fi baqaa yi aadama des fiyaa ci àjjana su xamoon ne lii la aadama yi mujj la muy fexe mooy aadama des ci àjjana waaye yàlla yi bu leen fàttali yàlla ba mu bindee aadama waxoon na ci àjjana koy desat ini jaay fi ardi waxoon na kon ini jaay jannati kon nag lan mooy siroo secret aadama jaar foofu jaaree kay buttoon la biir boo ci jaarul boo xam xamul baat doo am saay kon nag fii la jëm si waaye fële mooy jaar waay bi te biir yëpp ajjana gis nga li ngay dégg métti yëpp roowu yëgul ko ak xel ñoom ñoom ngi seen bànneex siru roowu xel ak yow ak xol kenn ko ci li naqar kon fu mu jaar mu ngi jaar àjjana doo ko dikk nag ci biti gi nag kon nag mu jaar foofu dikk nag ci biti gi su xamoon nag ne lii moom la koy jural mu bàyyi ko ci àjjana ga rek mooy bàyyi ko ci bàtt ma wallaahu fi saalikal waxtu wallaahu nag li ma bëgg a wax man jaar yii ngay dégg ñu naan wallaahu fi saalikal waxtu laahu ma nekkoon caw heure booba ñuy jàppante ñoom ñaar xoom allahuma laahu al aana tey jii may jàngal tey ji bi sa solde bii laahu ba nekkoon
mooy laahu tey bi moo tax li wax laahu démb ak tey déet démb ak tey ñu ñoo am démb ak tey waaye démb ak tey amul tey rek am démb amul ëllëg amul dara tey rek kon nag ka nekkoon laahu foofu moo nekk ba tey foo alaahu al ana wajaa addika na noo alayhi salaam war a gis naa maara alam gis noo ba mu dikkee fekk laawam gis ne lam gis wama taqayra sanso moo boo taxawaayam fi jën jaani bi laay ci côté yàlla non junney at yi juróom fukki at mu dund ko ci dund bii te lam doon laaxu kenn benn laaw fa nekk sansul xam nga bu doon ñun boo sonne ñaari fan ñeent juróom ren ba déwén say situation sansaw xala wax ne garab gi baax na non non waaye garab gi baax waaye faju naa bëgg a dee waaw waaye nit yàlla faju naa ak ñàkkaa faju xam nga faju dañ ko def na pour jaar waaye rek boo xëy waxul ñu faj du wéreekaay waaye nag mën nañ ko sabab bi wér bam nañ jàngoon ca ñax gi nga xamante ni Moussa dafa romb Moussa mu ne ko Moussa lekk ma sa feebar wér mu ne ko man yàlla laa gëm du ma la lekk mu dem ba mu demee léegi nag ñu orienté ko ca docteur ba mu dikkee ca docteur ba mu dikkee kon ba mu koy kilee yàlla ne ko lekkal garab ga nga ñax ga waxoon lekk ko dama nga lekk ko mu lekk ko gën a feebara ndaxte woon dëgg li tax Moussa gën a feebara dafa gis ñax gi ak kuy wéral ak borom ñax gi kon yokk na feebar ba mu lekkee ñax ga nga waxoon fi ma lekkee wér mu lekk feebara mu ne man lii jaaxal na mu dikk ci yàlla mu ne ko demal ca docteur ba mu ñëw ci docteur bi ne ko dama lekk ñax sàngam te mooy lekk gi nga xam ne moom la ko wax boo ko lekkee mu dikk lekk ko wér Moussa ne man lii jaaxal na ma yàlla na ko dama lay wan nag sama xereñ gi laa lay bëgg a wan xereñ yàlla googu lay wan nag kon ndeke mbir mi nekkul ca garab ga nekkul ca docteur ba ci man rek la fu ma fu wér jotee ma wéral la boo la neexee bala nag garab fu feebar jotee ma feebar la fa kon nag moom gis na lan gis ci ay métital dañ lay génne dañ lay duma da ngay noppit waaye wama taxay rama foo fi jaani bi laa ci côté laaw dikk na Ibrahima alayhi salaam xaw ma nag lu tax alayhi salaatu wasalaam Ibrahima salaam rek salaam lañ ko def damaa bëgg waxi ni par benn wax bu nekk ñu koy dégg am na koo xam mooy ko tudd ne salaatu salaam am na koo xam dañ war a salaam rek Ibrahima nag bañ ko demoon alayhi salaam parce que moom Ibrahima moom xanaa xaw ne Ibrahima mooy numéro 2 xaqiqatan moom de kon salaatu salaam rek la doon Ibrahima ba Ahmadiya ba mu nekkee foofu moo takkaayu moo ñoom Ahmadiya gi mooy Ibrahima xam nga ne lii fi nekk rek Ahmadiya nag moo dikk rek changé waaye Muhammadiya gi moom changé wu moom moo dikk ne maay Ibrahima maay nangam kon nit dikk changement yi dikk kon nag dama laaj waaw dëkk waa boor sa waay dëgg tey baaba abal ko ay kii kon nag Ibrahima dikk alayhi salaam wakkaan nekk na xadduwoo noonu ak Ibrahima ba malaka moom na jameel ardi mboolem adduna bi moo nekk président général adduna bi comme président mbootaay xet yi tey xam nga jamono Ibrahima mii mbootaay xet yi taxawuñu am lu jiitoon 1900 mbootaay xet amoon gannaaw nag kon nekk gis nga li nekkoon démb rek Namrod moo nekkoon président tous les addina Ibrahima dikk daje moom ba mu dikkee moom nag moom dong Ibrahima kese moo taxaw opposé ko du ndey du bàyyi du keneen kon nag gis nga fii sa rowu bii bi mu dikkee fekk na fi bakkan bi bakkan moo fi nekkoon di yaataa yumbe sëbëri ku may xoolal bakkan xoolal ma lu ma neex déglul ma lu ma neex fóonal ma lu ma neex mosal ma lu neex lambal ma lu neex tëralum fu neex toppal ma lu neex ku ko moomoon bakkan row di ko na ko du ci dara nag
damay topp tool ki nga xam ne moom mooy borom yi neex yi moom lay topp loolu na ko neex waaye yow doo dara def yow rek dégg nga kon nag noonu boo xam ne moom waaye gën a wax ne kon jéem rek président mbootaay kat du mooy président adduna bi yëpp président Nations Unies mooy président ñëpp kañ la am guerre boo xamante ni guerre mondiale bi passé na kii Aliou Ndiaye kañ la waaw dañ ko tas dañ ko tas puisque mënu toon a taxaw boo toon taxaw ndax dundi ki ci la doo ko taxaw si lépp loo gis rek démbay tey rek moom jameel addi walam yedros bi shay'in bada an sana gannaaw ba mu yaakaaree moom Namrud an na jaa am résultat ale ci kaw Ibrahima moom Namrud yaakaar na lu yàgg-yàgg may gañe Ibrahima booy bii fu mooy jaar ak li ma yor ci majorité ak lii moom minorité la nekk moo tax boo demee nit boo gisee mbiru yàlla day doy waar minorité mooy gañe majorité ñun nag bu ci majorité mooy gañe minorité ci wote suñu wotey bakkan parce que fii wotey bakkan président bii fal ak bi nga xam ne moo leen bëgg a fal ñoom ñëpp ñoo bokk benn doom ba tànk bakkan lañ moo tax président bu ne dana baax ci kaw suuf mas naa amagum xoolal président yi njëkk après jamono bi ñu toll rek ban moo ci yées président yi nga toll nii ñoo yées ñu njëkkee kon nag léegi président bakkan rek la du baax àddina kër la gudul jag mus la jag te du jag koo xaajoo ak jagam say xaajo kenn da ko faj sëñ Baye Jaxate ma koy àddina kër la goo xam ne mus ta jag te du jag yow mi aajoo jagal ko say xaajo du faj mukk président boo dikkee man dinaa yor réew mi dinaa def day wax rek waaye amul ko man defee réew mi borom réew mi mooy defee réew mi gi nga lii gi nga boo gisee tubaab yi bañ ci xam-xam bi bu taxawoon tubaab bi duñ élif jullit iman ngëm yàlla ndaxte te menam aadama menam Ibrahima taxaw opposé président boo xamante ne mooy président tous les àddina daanaka loolu boo ko gëmloo jullit yi benn jullit bu nekk Sénégal taxaw ci fa mu taxaw opposé da ko kii tey jii nii su fekkoon ne jullit yi dafa am jóg ne laïcité dana fi jóg mu neex mu naqari ñu toog moom dañ koy daal ci kaso gi de laïcité te war fee nekk ndax majorité lan la majorité bu du mooy 95% waaw 95% bakkan lañ 95 bi yëpp % bakkan lañ suñ doon bakkan kon minorité bi duñu gañe bakkan lañ de waaye suñ doon ruuxu kon duñu gañe kon ne ruuxu naa ba dañ taxaw lii nag benn ruuxu keroog boo xam ne yàlla namal ko day jóg ne man waaye tànk yaa ngay ut benn ñu ne waaw yow léegi nag lan mooy ban kii nga yore ndax droit ngay doon wala gauche wala démocratie wala libéral wala nangam yooyu yëpp ñu ko sos Napoléon ak yi ndax mën nga fa indi kon régime bu bees dara régime bi fi nekk xam ne mooy régime bi fi sa jóg mooy régime xaq boobu boo dikkee taxaw ne régime xaq lay taxawal man xamu ñu lay njëkk a dugg ñu lay njëkk a xeex jullit yi ñi nga xam ne ñoo yore ay ñeenti jabar ñu dem ba dem fukki jabar ak nangam toog di nga maam di ji ñoom ñoo la njëkk a xeex doo ko fi taxaw de moo gis nga fii la tubaab bi jaar kat ba dumañu léegi nag moom yaakaaroon na ne dana am résultat yu baax ali faqaye ba pertaal allahu yàlla raja al adu yi yaakaar na wa nasra mu dimbale nabiyam bi wa asra mu feeñal diinaam ja taxaw na yàlla pertaal na noonu ba mooy Namrud taxawal diine ji booba kan mooy diine ji Ibrahima mooy jëmmi diine ji diina ak diina dañ ko utal islam nañu indi ay loi jigéen lii mooy islam bokk na islam jotaw sariya ak islam moom dañu dikk de ay feeñeekuwaayam waaye diine ji nag mooy kàq na mooy cosaan yàlla taxaw na ko nag nabiyo da nga wa nasara nabiyo wasara dino wama saala jogun moom laahu mooma nag ilaa hande laahu kama kaana na nekkoon de laahu lu jiitu Muhammad Adam
wajaa dikk naa daawuda ba ñi ñëw for seetal Adama Ibrahim mu dikk daawuda seetal dikk ni lii mu ni mu rafetee mu indi wajaa dikk naa daawuda alayhi salaam wa ala mujj na amruhu mbiram ila ma qaala jëm ci la wax allah yàlla tabaraka wa taala wa qatala rey na daawooda jaaloota wa aataahu jox ko allahu yàlla almulka nguur ga wal hikmata ñaari laa koy jox ko gis nga xilaafatu daawuda xilaafatu bi jaar xilaafatu adam wa xilaafatu daawuda xilaafatu liman daawuda xilaafatu karina wa xilaafatu ali arasimi alitlana xilaafatu jili wa saasili wal masi wal hatimi wa xilaafatu haula xulafa wa xilaafatu xilaaf bin xasi sabat ila xal ma jara loolu yëpp ramas ma ko jox ma ko man mii tey ki nga xam ne mooy daawudaam tey bii ba mu dikkee daf ne ramasal xilaafa yëpp jox ma ko may xilaafatul xilaafatu bi maanaam xilaafatu mooy administration bi ma nekk nag responsable kile bi administration bi xanaa xamulee xilaafatu moom mooy chef bi te mooy borom chef bi xilaafatu ak xalifa bi xilaafa bi mooy chef bi xalifa bi mooy ki topp chef bi mooy nag moom ba mu dikkee moom mooy xalifatul xilaafatu léegi nag Adama lii la ci léegi kat Daawuda ba mu dikkee moom dafa rey te nag bañ koy waajal Samwil moo dikk ànd ak ki nga xamante ni mooy ki nga xamante ni mooy Taaloo ñoom ñaar lañ indi woon pour ñu ëpp maanaam kële moo nekk de yonent bi kii nekk de buur bi yor jëre xeex la waaye nag bay indee Taaloo ba nga xam ne xeexa ci des xam ne ne kii nii mu ta dékku jaaloo ñu ne kii xam ne moo mën a dékku jaaloo ci nga de mooy pays naaso bii biñ indee nabi bi am na doole waaye nabi nag amul doole joo xam ne doole jiñ sol nga xam ne mooy sol xilaaf bi ndaxte moom yoru ko moo tax mu ne xaraasimiyatu wilaaya bi nag mooy awlu wilaaya mun ta gañe fii waaye aaxiru wilaaya mën naa gañe li ma la wax lu ma wax lu wér péng laa wax lu wér péng laa wax su ko defee nag moo tax aaxiru bi moom la ñuy jàng ci moo tax li ma lay wax ne mën nañoo jël léegi xisay démb ya su fekkoon nit ñi am nañ tijji ko ak infita tuuti mën nañoo wàcc toral bu nekk lañ ca dencoon ñu génne ko ci toral bi ne bii nag mooy bi nga xam ne mooy soxla moom lañ jëfandikoo tey puisque loi wu démb ak loi wu tey bi loi bi nga xam ne moo mën a régler tey ak ba doon régler démb bokkul ma gis nga boo gisee ñun ñuy des gannaaw ñun da nga def ne Sénégal tey ni ñu koy attee mën naa nekk jamono colonial mënu ko ndaxte booba yaru nañ booba nit ñi moom dañoo respecté tubaab bi biñ paree ragal boobu moo des biñ amee indépendance jamono Senghor moo nekk gën a neexee yore jamono bii jamono Abdou Diouf moo gën a neexee jamono Abdoulaye Wade jamono bii nii mooy gën a neex ci jamono bii dikk bu nekk du il faut ñu xam nag li nga xam ne moo koy réglé wala ko wax de koo yaakaar ne am na kuy dikk defar si fii yow da ngay daanu waaw maa ay yow xam nga ne maa yow ñoo bokk di waxtaan loolu démb Samwil yonent la Samwil waaw wala yonent waaw ndaxte boobu ñoom moo nekk ci wilaaya ndaxte ci la Moussa wilaaya yonentam gi dafa am ay section la boo xam ne dafa ubbi ay section boo xam ne section Israël ñoo cee jaar booba bañ dikkee nag ba ci kooku nag section Israël war a tëj section bi nga xamante ne mooy section wilaaya Ahmadi war a ubbeeku léegi nag ñu indi nag laa ilaaha illallaah lii gis nga fii waaw mooy wane léegi nag jaaloon nag mooy ponkal mi nga xam ne mooy président saay yëpp léegi nag ñu indi ki nga xam ne mooy président jullit yëpp way gëm yëpp président way gëm yi duma ko nag fa qatala Daawuda léegi nag jaaloot wa qatala Daawuda jaaloot sëñ nga de moo tax poids ak Daawuda jaaloot dañuy ñem poids ñoo yem poids ak poids ñoo yem yàlla ñun ñooy jël ñaari mbërëm sukk ak mbërëm déedéet mbër waada mooy am combat boo bëggee grand combat
moo tax ku la gën a saay-saay ak bakkan nga fexe ba duma bakkan ba yow yaay ëpp doole ki nga xam ne bakkanam bi moom bakkan bu woyof lañ ko wallantal bakkanam suq dafa am bakkan bu mbëri ak bakkanam suq bakkanam mbër nag bu ñu la ko dool day nga duma sa mbër mi yaa ëpp prix ci no bu nga xam ne mooy boom ci loolu leen xamal nag maa ngi leen xamal leen bakkanam waliyu moo gën a saay-saay bakkanam kur waliyu waaw ndaxte moom dafa xam léegi bagage yëpp moo tax ni nga bëggee lu neex na la ko bëggee muy jabar ji rafet oto bu rafet ni ngi taar yi nag dañ koy indiloon kële ëpp la kattan ba léegi nag waaye dëgg ñu indi ko bagage yooyu nga xool bagage yi nga ne bagage yi li muy rafet soxla ci dara man bagage xàqu la soxla day tuuti waaye day fort te du rafet sax de du rafet de waaw waaye nag gannaaw bi nga andi xàqu rek bii mooy gëñ kon nag waqatala daawooda jàll wa aataaw c'est wa aataawu jox ko àllaahu laaw almulka mulk dégg leen bu baax de wal hikmat xam nga xaaxoot laaxoot jabarut malakut mulk ak malakut malakut fii mooy pays mulk boo déggee pays mulk mooy fan mooy fii xaaxoot laaxoot jabarut malakut lii mooy mulk xaalamul mulki ak xaalamul amri mu lépp jox naa ko ñaari yëpp laa boole jox daawoon waati naa al mulka wal hikmata ñaar laa ko war wa allamahu xamal na ko mimma yasaaw la ko neex la ma neex yëpp xamal naa ko daawoon seetal daawoon de jox nañ ko nguur ba jox nañ ko hikmata mooy xaqiqa jox ko xam-xam boo xamante ni lu ma neex laa ko jox yàlla nag bu ko neexee yu ko neex mën na ko jox la mu xamoon yëpp na ko jëlal xamal ko lu yonente ya xamoon wala ya xamoon xalafa ya xamoon yëpp mu jox ko moo tax gannaaw xam na ne man lañ jox bagage yi mu ne ko jox ma nag xilaafa daawood xilaafa aadama daawood suleymaan ali arasimi daate ali arasimi dafa ëmb xilaafaam bi dafa ëmb ay xilaafa mooy xilaafa oliyu wala xilaafa arasimi ali talaqar jili ak saasali ak marché bi ak yooyu yëpp ñu ngi nekkoon ci biir xilaafa yaa xam ne xilaafa ali arasimi bi mu dikkee ramas yëpp jox ko wacca nii xalifa dal xilaafa bi nag moo tax bii nii fa la xam-xam yëpp bii nii xilaafa gi xam-xamu technique xam nag ni wax mondialisation bi yëpp xawra ma la ko arab di wax yëpp tey mi ngi ci xam-xam dinaa ba mu dikkagul isa zulzilatil ardu zilzalaha wa axrajatil ardu asqalaha wa qaala insaan maa laha yawma idin tuhaddisu axbaaraha bu keroog waxtaan jot nag léegi nag ñu toog ba léegi suuf seetal nit ñi ñun ñoo génnee pétrole waaye wa axrajatil ardu moom moo génn la woon suuf moo génnoon la ma ëmboon kan mooy suuf mooy wilaaya bi moo bëkk lim ni kon yéewee na ci xam-xam génn ko ci biti moo tax wala abdu xallaqiya mu ne jaam bii dama day génni xam-xam ba wa jaawul ismu am ndigal nag bi doole wax kon nag daf lay fàttali allah arahman allama xalaqal insaan gis nga ko de daf la koy fàttali kon nag lépp mën ngaa gis aay bu nekk nga dëppee ko moo tax waxi wali wi du furqaan la dafa dikk de leeral qur'an moo tax arahman al qur'an nag boo demee ba ñu lim ñeenti téere moom moo doon daw si ñeenti téere tawraat da dekkoon nu nga ko tuddee maa ngi tawraat la nekk rek tawraat saboor injil furqaan boo demee loolu furqaan nag moom ñoom kon qur'an dafa dikk turqaan de furqaan xam ne Moussa séeréer bu nekk na qur'an nekk na furqaan tawraat ñaari laaj ci la woon loolu la wax Moussa jox na ko furqaan kon nag lii yëpp jox naa ko wa allamahu mimma yasaawu wa ma saala jogul al amru mbir ma bi yët laay ci loxo laaw bu leen foog ne ba tey mbir mi lay fi rëy jog na ci loxo laaw jamonooy ba ci daawuda mu jël yëpp wa ma saala al amru bi yët laay kama kaan nam nekkoon wa jaa dikk na Moussa alayhi salaam Moussa dikk na alayhi salaam muy tam ndaxte Moussa buñ ko waxee ñoom Moussa du xaqiqa Adama du xaqiqa Daawuda du xaqiqa
ay waaye ay mësaru xaqiqa lañ bi maanaam feeñee koy moo ne feeñee koy xaqiqa day dawee naa gis nga fi ni sa yaram yi ni muy def nii na këcc biir na mbëggee mu mooy kii rek comme robot bi niñ ko kii rek noonu lay dawee niñ ko programmé noonu lay dawee kon nag loo fi gis dañ ko programme yi ni lay dawee Moussa dikk naa moom itam wa alamu dina am roba mbiram ba da kasiirin dara lu bëri min awaale ay mbir Moussa nag mbiram ma xay sotti 40 ans jàppante ko ak Firaw jàppal baal yaroo ci biir pale Firaw cera Moussa cera xam nga dëgg-dëgg waaw bakkan du moom pale bi bii ruux di kenn fi la fu mu ko yaroo ci fii nii fii nag ruux mii biñ koy yar ci biir pale buur bii wuñ mu nekk doomi buur ndaxte Firaw na amul doom mook Asiyatu kon nag Firaw Asiya na ko bàyyi ko muy suñ doom moo tax Asiyatu bu gënee ci jigéen ñi lu ko may mooy dafa protéger wilaya bi ba tax wilaya bi kenn jàpp ko moo tax ñu ne moo gën ci jigéen ñi jamono moom mësuru wilaya la xool moo tax li tax moom moo dikk am ñaari nabi yu ak ñaari rasul yu taxaw ci benn mooy nekk Moussa xam Haarona moom Haarona ak Moussa góor ak góor bañ dikkee na bàyyi mu ne ba mu dikkee ci yonent Muhammad nag Haarona ba jigéen la mooy Xadijatu mooy Haarona am yonent bi lu tax xam nga lu nekk mën na waaw lu tax fële Haarona ba di góor lu tax bi Haarona bi jigéen dëgg la ba léegi pays la boo xam ne ñaari góor mën nañ faa nekk muy alamul arwa waaye buñ dikkee ci bii nga xam ne ana man fii may génn góor fi nekk beneen góor du fi nekk ana rajo min xam ila xam boobaa bu wilaay bu kii dikkee xam ne mooy nga xam ne ak dafay nekk ni ko jigéen la waaye jigéen ba jigéen góor la kon nag moo tax moom mu dikk wo ñun ñu oddee nag Haaruna bi jigéen ñu ne Xadijatu waaw léegi nag Xadijatu mooy milliardaire jeexalu dara waaw kii ne moo xamul dara rek am miskin mu ne ko jërale mo sa yaram bi mu dikkee lu mu andiwul dara ba mu dikkee def wilaaya bi ne ko jëlal lii yëpp jëlal bët yi loo bëgg ma la déglu yaa bëgg ma la déglu ma jëlal man du ma déglu de seetal maa nekk de mu ne maa nekk de nopp yi muy déglu ak bët yi muy gisee ak la muy waxee maay ba ma nekk de moom kon ki ko wax lu kan na xàpp la waaye kooku beneen waaye moo wax jooju waay beneen waaye moo wax jooju ji nga lii boo ko déggu da ngay dégg gàmmukat yi dañuy dem ba nga dof ci biir gàmmu parce que da ngay janaxe mooy lan janaxe ngay def di waaye léegi man yàlla moom moo dikki waaw yooyu da ngay janaxe de waaye doo naa doo janaxe te kon nag nii nekk nag waaw Firaw na jàppant jow léegi nag ba mu demee ñu ne amul doom ba mook Asiya ba ko defee ñu toog ci benn yaayu Moussa soo juree si doom ji na nga ko dugal ci kii bi wala waxal kii soo raxa da nga ko jël ci biir ci ni soo nga jël ko dugal ko ci waxande wi nga sànni ko ci géej gi dina ko sànni loolu yëpp waaw léegi luy géej gi ak luy waxande wa ak luy yaayu Moussa ndax bàyyi Moussa lu tax wax bàyyi Moussa doo dégg mukk fu ñu ko wax bu waxtaan ay jaloore lu tax ñu waxtaan jaloore yaay ji wilaay bi la wilaay moo yore liggéey boobu dégg nga boobu jigéen lii mooy loo xamante ni boo ko xamul sa bopp du wér de day nekk de walwali rek fenn fu nekk kon nag lii la nekke nag Moussa jàppante ba léegi nag moo labal ko kon nag xaalal nasri fu mujj min al nasri ndimbal wa najaahi oli mu ne woon najaati mu ne najaahi najaahi najaa ak najaa bokk najaa mooy antu looy topp mu réussir mu ne réussir boo ko def najaatu mucc na nitu yàlla mën nga koo rey sax te fekk am na résultat ndaxte wala tahsabanna llaziina qutiluu fii sabiilillaahi amwaatun bul yaakaar ne kuy rey ci yoonu yàlla da ngaa dafa dee bal ahyaa'un 'inda rabbihim boo foogee ne dee xam nga ne bañ ko sumil xam nga lii mbubb rek mbubb mi waaye bañ ko sumilee mbubb mi te dañ ko sooy tëni boo xam ne mooy tëni pays yàlla bi nag mu dund ci kanam yàlla moo tax nit yàlla buñ xamee lii moo tax ñoom luñ def lu mu rëy
day woon ci ñoom ndaxte xoola ba ngay jàppee xoola am na wali yoo boo demee ci kaas ba kalbaas am na wali yoo xam ne jamonoy buur yi lislaam da ngay dikk yow xam nga buur boo gisee sëriñ ak buur mësuñoo juwoo buur li mu bëgg la sëriñ nanguwul te sëriñ bu ko nangoo ñàkk léegi nag li ñu def mooy nekkal ci la nga nekk laa xam ne koo lee diin ñu ne déedéet da nga fekk si mu ne fekk si ba rek gis nga fi ne am na jamono buur lislaam da ngay am na wali yoo xam ne dañ ko jàpp da ko si boppa di ko xar muy ree ba mu jeex am na koo xam ne buur ba def ne fees leen ko dog ko rey bañ koy fees muy ree ñu dem ne ko ci rek jaaxal nañ ñun ñu koy fees muy ree mu ne leen ko doo ko fees lii am na ci wilaay waaye ñun kon gis nga fii nekk ni su nit ñi xamoon métti ba yónentee nekkoon ak seen daara ya jamono boobu kon dañ xam ne tey xeex bii tey la gën a neex lu la ci mën a fekk du dem fenn ñun lu yàgg-yàgg ñun ñooy féete kaw bu fekkee ne ragal nañ yàlla bu ñu bakkan tax a xeex bu ñu bëgg a feeñ tax a xeex bu ñu intérêt addina tax a xeex nañ xeex te yàlla tax ku ko xeexee da nga admee ku ko xeexul dañu duma nga perte lii moom nag kon nag yàlla ma nekkoon yàlla ci jamonooy Aadama nekk ko ci jamonoy Ibrahima nekk ko ci jamonoy Noo dikk ba ci tey jii Moussa ba mu dikkee moom itam kum songoon Firawna moom itam xam ne président toutes les àddina la xool Moussa képp de benn opposant opposé ko duma ko waaw ñun lii kon minorité mën naa tax nga ragal minorité bu fekkee na nga dellu ci yàlla rek bul tiit waaye nag loo bëri mbooloo te àndoo yàlla xanaa xamoon ne tubaab yi tey jima tubaab yi seen filen ci seen jub bopp tubaab yi kenn dëggaru fi ñëpp a tiit tey boo demee Macron mi ko doon ban ngay dikk mën ngeen gis président boo xam ne dafa dikk ñu doon ko mbëkk ci kii ci kaw suuf ci suuf man saa am kenn ku ko dóor ku ko gën dëgër fit loolu lii nag ñun tey dañ foog ne boo jàngalee nit ñi ñu am fit da ngay yàqal gouvernement bi mais bu ñu am fit ni dina yi taxawee diina ak fit wala taxaw waaye boo bëggee sa diina ji man oustaz laa bëgg oustaz ba xam nga léegi bëri na ñoo xamante ñu mel sama kër si oustaz yi wax loo xam ne gouvernement daf lay dégg jox la part am na fi booy bu waxee loolu de man damay wax ne bëri na tey ñoo xam ne tey wax naa la ko léegi yéen ñii laa gën a wóoru ci arabisant yi su ma doon xeexal yàlla damay tànn ci ñi nga xam ne mooy borom kam yi laa yut de ak borom mooy waaye borom garaamub donc ñi te ñi ne xeex bëriwul de xamu ko de xam nga boo gisee ma am problème mooy man li may wax teqat fi ni lii yëpp boo gisee ma sax ci ñëpp xam nañ ne maa gën a miskin waaye maa gën a doy damaa doy nag waaye nag tey ñetti junni lu ma 4 000 personnes de déglu dot bi moo ma dàqal tey ma dem de uuti bitik kenn ku ne xam ne man jaay kan laa woon papaay kii li ma ko woon teg moom projet 11 millions laa amoon mu dikk papaay kii gis ma wóolu tey la ma gis wóolu ma génn ko li ma kon milliardaire la woon mu amoon naa milliard waaye millions yi tey jën ñu ma daal te lii nii ngeen toog ñuy wax dëkk te billaay laa wax su ngeen toogee bañ jàngal nit ñi fi ñu leen war a jàngal dañ am comité boo xam ne dañuy toog tey ne laïcité na fi jot billaay taayu ko bu ko gouvernement bi déggoon àddina bi dégg ko la ilaha illallah ba gis nga fi ni daal ci kaso rek waaw loi réew mi loi bi déedéet ñun compté wuñ ko Firawna dafa ootoon ana rabbukum a'la ñu watee ko ak unanimité ñu ko watee def c'est référendum ku ko njëkk a def Firawna moo njëkk a def référendum wote leen man a maay yàlla yi fekk ko koñ bu nekk am na yàlla koñ bu ne ñoom yàlla yi dégg nga maam département yëpp ñu ne dem leen wote par département ñu wote ne ko yow yaay ne ko d'accord nañu Firawna mooy yàlla yi ñun département sangam départ ba ñëpp ndaje ñu ne kon nag dañee résultat yi ci diggante Ndakaaru ndawala ñi ko tey Misra ñu dikk ne ko yow tey lañ defal keroog ne ana rabbukum a'la tey maay rëbb yëpp Firawna di ko Moussa di ko opposé ko ci palais ba la nekk 30 ans mu nekk moom ci palais bi daal ko opposé duma ko lii nii ñun yow lu la gouvernement defal lu toll naka la Moussa la ko Firawna Moussa moom moo fexe fay nampam ba sax
yaayi Moussa Firawna moo doon fay di nàmpal ko ci àll nguur gi la fay nàmpal léegi mu dikk yaru ci pare bu ne 30 ans nga mën na ko paas tere na ko wax dëgg lii nag suñu ko jàngalu nit ñi ba xam ne dëgg gii moom lañ joon ci wàllu yi ak yonent yi ba tax ñu am dëgër fi ñu fexe jël ko ci doomu aadama lii rek lañ mën def de waaye ixtilaafaat ñii jaar fii ñii jaar faa du sotti de moo tax suñu nit dafay ñu ngi dëgëruñ fi de lu yàgg ji nga benn wàllu yu bu dëgg bu génn bu ne tëll ci àdduna rek ñu jóg na waaw nañ ko sàkkal pexe gis nga suñu nii suñ mag ñi nga xam ne ñooy mujj mag équipe bi mujj su ma la jàngaloon équipe bi fi njaar ba raw équipe bi fa njaar ba raw buñ ko bàyyee rek ñoo la yàqu xalifa généraux amu doon ca mag ñi mukk maa la jëb laay ñes du xalifa général Cheikh Omar Fouti kenn du ko xalifa général Ahmed Bamba kenn du ko xalifa général Alaaji Maalik kenn du ko xalifa général kenn ko tul bi tubaab yi gisee ne léegi nag xalifa yi suñ ko defee dañ jël ñu tiitaral kenn kii moom bëgg tiital nañ leen tiitaral kon ci assemblée nationale France fa lañ safee xalifa général ci Sénégal duut fii la génne ma génn ci assemblée nationale France dama la di jàngal ñu xeex bi ñu xeex ba duma ñu ak ñun bu ñuy jaar mun a xeex xam fi ñu réussir fii rek la mën a doon kon nag Moussa jàppante na ak kan ak Firawna léegi noonu ba dee na kon nag waxalaa ko addu yi jaa wa jaa Isa alayhi salaam ba Moussa demee kan moo dikki ganaam Isa war a faa yëkkati ko alaw yàlla ilayhi jëmee ko ci moom laaw jëlee dégagé Moussa Isa kon bañ ko bëgg a jàpp laaw dégagé ko xam nga ñun nag buñ ne rafoo ilayhi yàlla dëkkul asamaan bi da ko yóbbu ci asamaan xam nga nit ñi luñ gëm mooy ba ko yàlla yëkkatee ma nga dem ci asamaan de yàlla ndax dafa dëkk ci asamaan allahu mooy laaw fi sama mooy laaw fi ard léegi ku nekkoon ci fungale mi ñu ne yëkkati nañ ko place di ko pale ndax boobu dafa dem ci asamaan yëkkati nañ ko fa mu nekkoon ca nekkin wa indi ko ci weneen nekkin bu bokk nam nekkoon ñun nag ñoo liggéey ne waaye insa yonent bi ak hadis ne wa inoo fil axirati wa inoo alamun lil axirati insa dikk na pour dañu war ne alaxira léegi te mu jël kon nag insa ndax fu mu nekk mi ngi fi kon nag li ngay war a xam nag bu nit ñi li xam nga li seen problème mooy duñ jàng jaaru xam nga lu tax jànguñ ko tubaab yi bañ demee ba gis ne jullit seen jaar yi tant que fattuñ jaar yi duñ leen duma 1713 ñu ne du ñuy def nañ yàq diggante yonent wali yi ak seen taalibe yi nañ ne yii bi daala nangam bi daala léegi nag bañ ko defee ñu jël ko formé ko jël ko opposants yi nekk ci réewu jullit yi sarcelle la mission bi ñu koy doxal bëri na loo xam ne tey yaa ngi ko gis suñu jàkk yi yaa ngi foog ni ka ko formé déedéet formé ci l'islam billaahi laa wax su fekkee ne xamam gis nga programme bi ñuy jox ci jàkk yi ni programme yi yàlla boo xam boo xam fi mu bàyyi ko ci Ndakaaru man moo tax man du ma ci sukkandiku ma ba démb maa jël rek am commencé ma ne ko jël suur naa te am nañu topp ba xam programme fi mu bàyyi ko léegi jullit yi xamoon nañ programme jullit l'islam daf la xamoon ne boo taxawee tàkkusaan boo dikkalee jant bu jaamu fi tàkkusaan jot soo taxawee digg bëccëg soo taxawee nga taxaw sa kër gi daw benn tànk ñaar tànk rek tusuwaar jot lii yëpp ñun dañ ko jàngale ci téere yi waaye tey wëcce nañ téere yëpp tey dem ci li nga xamante ni waaw nañ dem ci internet ki ni ko tuddee internet bi de léegi buñ ci demee mën nañ cee def lu la neex rek bu la neex seetal fii ne mën ngaa régler montre bii mooy la ma nga dëppoo ak moom su ko defee nga régler mel na nga dëppoo ak moom kenn ku ci nekk bu sa heure jotee la mu soxla mu jox la ko moo fi nekk moo tax buñ saxoon nag ci awqaatul islamiya moo gën dëgër suuf ndaxte julli gu ne lu tax ñu taxawal ko duut heure baa tax duut julli rukkoo gi ci jóot bi julli goo gis rek dafa am lu mu tolloot ci yow ndaxte nit mii dëgg mooy fi nga xam ne mooy buul bii tourné nit yi léegi am na waxtu gexe suba tusubaar tàkkusaan timis lii mooy heure biti yi léegi nag ina salaat kan xal mooy kitaaban mawquuta waxoon na ina salawaata julli genn julli la heure yi moo nekk ay 5 heures léegi nag 5 yooyu nag dafa tolloog 5 nit boo xam ne benn bu nekk bu koy joxee mu nga tolloog boobu
sa gexe moo toll ak firndu ci yow suba toll ak fajar xam nga fajar boo déggee fajar rek mooy ruuxu boobu fenkee bàyyi ko ci lëndëm nga dikk ci nga xam nga taxaw ni di fajur suuratu subaar kooku mooy kan sa saa wala xel bu la neexee lan mooy tàkkusaan mooy xol lan mooy timis mooy sa nafsu bii lii soo demee ba xam ne ndi nga kon li taxawal heure julli dafa am lu mu communiqué xam nga ñu communiqué buñ mu àndee di dox day dox bu normal mais nag boo ko juyalee rek dox du kii moo tax l'islam dañ ci dugg ci ay formalité yoo xam ne dañ ko formé ci biir l'islam dafa bari te naqaree wax lii nag moo ci nekk kon nag lii waa kay fukki rakk ak juróom-ñaar fukki rakk ak juróom-ñaar du moom 17 bi nag li tax mu nekk 17 yow yaay benn ba waaye 18 la 18 la war a nekk dégg la wax de yow nag yaay benn ba daw ci 17 bi dafay xaw a gudd tuuti bu fekkente ne day gudd dégg nga de kon nag war a falaaw ilayhi wa nasrahu wa nasra man amana bihi dimbali na Insa dimbali na am na ñun gëm dégg nga kon nag wa adaqara mu denc loo ñun ko nasran ndimbal asamo mi ma sabaq dencal na Insa ndimbal loo xam ne moo gën a fort ba paase woon te nag kon li ma la wax léegi kon mooy rey nañ ko jullit taxut mu perte jullit buñ ko reyee ci jihaad islam ci la amee bénéfice kon nag lii nag yàlla jox na ko mi ma sabaq mu ne sa yudriku ko dana ko jot moom ahlu haasal qarni ndimbal loolu nga xamante ni moom lañ digoon nga am na Insa ndimbal loolu nag kii bi ñu nekk seekal bi ñu nekk te mooy seekalu aaxiru saman aaxir boo xam ne ci la Insa dikk aaxir bii nag dañ jot loo xam ne moo gën a foor la nga xam ne mooy ba gënoon passé waaye ndoo fu nekk na fa moom nasu ndimbalu yàlla nekkul ci loxo kenn ci loxo laaw nekk fil aaxirati wala boog wan na suro ndimbal yàlla fil aaxirati asam moo gën a rëy mel jëmeet ndimbal lañ koy dimbalee à la fin moo gën a foor ndimbal bu njëkk bi wala aaxiratu bu xëy lakka minal uula kenn ku nekk ñun sa aaxiratu moo la dàqal sa uula foo départ woon bébé boo xam ne dañ koy laab di ko boot di ko téye di ko bébé tey nga nekk ponk lu jëm ba samp kër sa tey ji gënul si neex sa démb kon nag luñ la wax ci démb rek lu ñu wax mën la ko woon ci saay moo tax lépp loo xam ne àgg nañ ci xam-xamu boo xamante ni xam-xamu teg bët la man ngaa wax ne waaw léegi nag wala après koy làkk ne ulaan su ma ko bëggoon gi ne yónnati bi ndax yónnati lay wax nit gi lañ wax nit ëwaloom aaxiroom moo dàq óorom moo tax nekki nit duniyaa bi mooy ëwalu aaxiru mooy gën a neex ci kaw nga liggéey boo xam ne mooy liggéeyu aaxira waman kaana yarjuu llaaha wa ya'mal mu def nag dafa fekk nag ngay liggéey pour foofu wajaa dikk na annabi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaatimal anbiya ba mu dikkee moo xatmu anbiya yi wal awliya ak ñaa xam ne awliya wal mursaliin ñoom ñëpp kii moom yonent ba mu dikkee mooy terminus bi nga xam ne moo tëj nubuwatu tëj wilaayatu tëj risaalatu yépp moo dikk tëj ko ñetti tëj la tëj gi nag du tëj ak tëju tëj gi mooy tëj ak mooy mi ngi mel naka mi ngi dikki terminus léegi ay jeex na ay ñëw na loolu mooy kii xam nga léegi pas ke nekkoon palais ay tubaab bi jeex na ay nit ñu bu mu njëkkee ñu ne ku ci tege kon Senghor ayam jeex na lii boo déggee kii jeex na kii awalu aaxiru boo fi nekk rek awalu aaxiru 1 2 rek la fi nekkee kon nag moo dikk nag moom yonent bi tëj kon nag moom nekk akramu xalqillaahi xendalaay ki gën a foor tiraanga ci mbindeef yàlla yi ci yàlla mooy yonent yàlla Muhammad wa ahsamuhum moo ci gën a màgg sana mbir wa aalaahum moo ci gën a kawe xadran dayo ba ko yàlla jox moo gën a rëy dayo wa kon nag
kooku nag nu mu def xadran mu ne aslul aqwaani moom mooy cosaanu nekkite fi cosaan nekkite fi mu yonent luy loolu inna allaha wa malaikatu yusalluna laahu moomeelam ya laahu li mu amoon yusalluuna gis nga laahu ba tey sëlmana ko moo tax salaatullahi du am salaam salaatu huwa du am salaam waaye ñu nag fi am yaa ayyuhaa llaziina aamanu sallu alayhi ñun dañuy def salaatu ak salaam lu ko waral salaatu bu nekkee di daw bàyyi ko ca laaw salaatu la salaam bu ñu ko joxee yonent bi tuddatul salaam bu nga tudd salaam salaatu ak salaam nag buñ dajee rek ci li nga xamante ni moom lañ soxla fa lay dikk nag kon nag léegi dikk nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom akrama xalqalaay xendalaay falaaw wa asa moom saxanam ay problème am moo gën a bëri ay problème wa alaahum qadran mu ne aslul akwaani wa ruuhu kulli insaanin moom mooy ruuhu xam nga ruuhu dëgg-dëgg mooy rasulullah ruuhu mooy ki nga xam ne moom lay ebal ci yaram yi pour mu dundal yaram yi moom nag ni nga gisee yaram dafa am aadama ñun ñëpp ñu ngi bàyyi ko ci aadama noonu la ruuh yi nekkee benn aadama mooy seen aadama moo génne ruuh yëpp moom moo tax bañ ne usjudu li aadama du teg leen seen jëf bi maanaa nekk leen nangu ne aadama mooy seen dëkkuwaay tey ruuh boobaa nag gis nga benn ruuh gi nga xam ne mooy jiite ruuh yi moo dikk de aadama koo aadama ba mu nekkee aadama gën a ñoom ñëpp ci la dikk nag taxaw ci taxawaay ba kon nag usjudoo li aadama kon nag yéen ci moo dikk nag de ruuh bi nga xam ne mooy ruuh wa ruuhu kulli insaanin man mooy koo xamante ni an sala wàcce na allah yàlla fi àq ci àqam dégg nga moom la yàlla wàcce lan la wàcce àlla dégg nga ila nasrahu ila tansrahu bu ngeen ko dimbalewul faqan nasrahu mooy ko allah yàlla yaa foofu la ko yàlla wàcce mu ne yéen waa Màkka su ngeen ko dimbalewul laaw dina ko dimbali ci moom nii lañ ko wàcce ila tansrahu su ngeen ko jàppalewul faqan nasrahu allah is axrajoo ba génnee ak si nga xam ne kam ba ko xéeféeri génnee xéeféeri bañ génnee yonent bi laahu dimbal na ko xéeféeri mooy waa màkk mooy xalamul asba alamu waa màkk bii bañ ko génnee mënu faa dëkkee mu dem Medina kon nag moom nga déggoon aay bo illa tansuruhu faqad nasrahu allahu is axrajoo allazina kafaroo saaniya isnayni iz humaa fil ghaar ñaar ci kenn ca ñaar bañ nekk ci xuntuma kon nag fàttali ko leen loolu ñoom ñaar ña nekk ci xuntuma is yaqulu li saahibihi kenn ka mooy wax keneenam ka bilaay alquran moo ko xoola Babacar moo wax yonent bi waaye yàlla tudd Babacar tudd ñaar ña nekk ci xuntuma am na keneen ka ne keneen ka li saahibihi laa tasan kon yonent ma wax moo ne ko Ibra Babacar ne ko dañu gis de booba gaayaan ko topp tànk yi ba dikk ba ci xunt bi ñu ne fi ñu war a dugg ñu dikk fekk xunt mi ñu ne jargoñ gi ak picc mi ñu ne pétax mi ñu ne kii de xam nga ne ma su fekkoon ni kon bu gaa yi dikk mu ne ko daañu gis mu ne ko déedéet du ñu gis Babacar moo ne ko yonent bi daañu gis mu ne ko Babacar laa tasan bul jàq inna allaha maana moo ànd ak ñun laaw moo ñu ne ànd gis nga laahu moo mën a kon loolu moo lay xamal ne laahu rek a fi nekk ci nekkin wi moom nag moo àndoon ak Adama mu gañe moo ànd ak Nuux mu gañe moo ànd ak Ibrahima moo gañe moo ànd ak ku mën a àndal mu gañe kon nag tey man maa nekk ci combat bi yàlla laahu nga ànd ñun inna laa maa naas seetal gis nga man daal damay jaaxal toujours seetal laahu yi ànd ak ñun num àndoo duut àndoo kii nekk du noonu de la ko nag ina laa ma ana kon nag loolu la ko wax mu ne ko toog kon nag in yansurkumu laahu falaa ghaaliba laahu bu leen jàppalee amul ko leen mën a gañe waaye hey li ma wax islam yomb na waaye iman moo të moo tax yàlla doo gis mukk yaa ayyuhaa llaziina aslamu ci alquran doo ko digg mukk yaa ayyuhaa llaziina amanu inna allaha ma'al muttaqiin
ñu am taqwa respect ña ma respecté aw ci la ma sant mooy muttaqin muhsinin mooy ñan mooy ñu rafetal taw yi jël fi benn yàlla ba ko man foo boolee yàlla boo ne yàlla kenn rek li xaw tey Sénégal nga xam ne tey kenn mënu ko génne Sénégal tey dafa mel ne que nit ñi damay wax ne biñ duggee ci tariqa yi ñoom xamuñ la taxoon jox tariqa ak wali yi ñoom dañ foo ne tariqa ak wilaaya dañ dikk pour mu bàyyi déedéet dañ dikk pour xeex ak bakkan tey na ñun dañ ko jël nag saytaan nangu naa gànnaay ga jox ñu gànnaay ni lan noos rek gàmmo yaa ziyaare yaa te ku ko wax tey dee te mooy am de ku bëgg a noos tey saytaan bu bëgg a noos tey fu gàmmo gi xew te dëkk sàngam màggal gi rek cant gi rek fu mu xew dëkk sàngam acca waaw kay fa yumba naata yumba déedéet cant yàlla du ak noos i amaloo ala daawuda jëf leen cant jëf waxuma wax leen cant jëf leen cant xam nga noo koy jëfee nag waaw waaye diw mooy def cant diw mën ngaa def cant jox lii nag lañ bëri a wax gis nga lii nii télévision du ko wax li may wax nii télévision du ko génne amul ko télévision bu Sénégal ak ñi fi nekk opposition du ko wax li may wax nii xanaa xamul ne opposition ak pouvoir liy rawante lu tuuti la de ndaxte bu fekkoon ni comme ñoom aadama ni ñu amee fitu taxaw bu fekkoon ne opposition Sénégal yëpp dañu am fit taxaw nit ñi nii kon fi lay mbir mi am doole waaye opposition yi dañ leen bàyyi leen boobu ne dañ leen bénéficié buñ amee wote ñu wotee leen war ne kii mooy lan déedéet koo ci àdda pouvoir ak man de gëmatuma ci kenn man bàyyi naa wote sax bàyyi naa wallaay daan naa ko waaye ndaxte damaa yaakaaroon sama yaakaar tas du ma ci bokkati moom ndaxte amul koo ci jàppale bu paree sa yaakaar tas la nga yaakaaroon ma ngay xoola am na koo xam ne moo ko moo ko jàppale ca kaw moo ko la xëyee xam nga saawaay nga xëyee acca nag suñu wàll jaara fii de waaw lii nag kon nag nitu yàlla xeexeewul noonu nitu yàlla nem xeexoo mooy dëgg rek am doole wax dëgg ñàkk doole wax dëgg ñu jox ko alal ma wax dëgg ñu ñàkk ko jox alal ma wax dëgg loolu mooy nitu yàlla kon nag ina laa ma ana ala dama ne woo kii nii nga xam ne moo wax ji sayyiduna muhammadin mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ma sala jogul léegi nag alxubu bari na koo dégg nga maanaam mbir mi ma jar alxañmu bay na o bay na ahdaa yi laay si jaalan léegi nag mbir mi nag jogul nag diggante moom noonu yàlla yi si jaalan mooy si jaal xam nga si jaal mooy yonent bi gañe tey bu ëllëgee yéefiri gañe xam nga bu saaba yi dëkkoon gañe kon duñ xam ñu këm ñi kon dañu wax ne gannaaw moom mooy gañe nañu ànd moom ndax nga ñaay waaye saaba yi dañuy dem day gañe ëllëg ñuy daje xéebéri kuppalañ benn nooy daw itu si doonaw daw de xeexu uut du keroog ñu ne xomar sax dawal ndax lan yàlla di seet ndax est-ce que yéen bànneex gañaay ngi moo tax ngeen ànd ak man wala li tax ngeen ànd ak man mooy dëgg su dee ànd nga yàlla ci dëgg soo gañee suñ la gañee nga continuer soo amee victoire suñ amee victoire si kaw nga liggéey lal waaye su fekkee bànneex moo la ci indi man nag parti kon boo gisee parti di yàq dañ ne politique alaka xam nga loolu ko fondation moo loolu muy musiba boo duggee ci parti nag kon nag waaw bañ nekk ba léegi soo bëggee gouvernement wax la fexeel ba wax rek bañ déggal rek ñu oo la ci suuf kaay ku ñu woo yootal la ci suuf nga noppi loolu nag kon du xeexal yàlla doo noppi mukk yàlla nañ la oo jox la loo xamante ni xam nga ne sax Ahmad Bamba bañ koy laata génne astafurlah ba muy laata génne xam nga man du ma wax bokk maa ni ñu wax moom génnewuñ ko moo génnal boppam pour liggéey loolu wax de kon nag ba mu demee daf doon liggéey moo tax lu coow la guddi mu am victoire seetal Cheikh Fouti bu fekkoon ci yëpp dañuy jàngal ñun par histoire ñun lii histoire yi li nga xam ne mooy histoire yi duñ ko wax ci IFAN doo ko fa gis li xewee dama dem boo demee ci télé bi nga wax Kasful Hijab journaliste naar ba àndoon mu tuddoon Mouhamadou Hafiz journaliste boobu moom bindoon la xewoon ci diggante Cheikh Fouti ak tubaab bi ak waa marché bi waaye demoon doo ko boo demee fa doo ko fa gis su fekkoon ci ne baaxoo ne dañoo war a jël téere bi nga xam ne mooy Kasful Hijab dem teg ko yoo xamante mooy IFAN ndax doo ko fa gis de kon ñun xam nañ mbir mi ci biir ak biti kon nag nii la yonent bi nekkee de xeexoo ñu gañe ko tey mu gañe ëllëg
kon nag si jàllan wa nabi sallallahu alayhi wasallam foo almansooro mooy kañ dimbale fi jëmee waqaay ci mboolem waqaay yi mooy mboolem guerre yi jaloore foo amee rek moom moo am ndam xaqiqatan ci dëgg-dëgg buñ ko dàqee bu leen gañee ak bu gañee moo am ndam jullit buñ ko gañee jàpp ko duma yeew bu mu yàq ne ñàkk ndam de moom moo am ndam yonent bi buñ gañee ak buñ ko gañee moom moo am almansooro fi jëmee waqaay yi xaqiqatan wasaaka loolu nag xat mun laasimun la yàlla nga xamante ni yaa ngi koy xeexal mu gañe nga mu jàppale nga gañe yàlla moo ne man obligatoire maa ko warlu xaw ma ku njëkk ku mujj foo xeexee te maa tax daal jàppale kon nag fa in sahara bu feeyee foo kon dal ndimbal yàlla nag soo ko gisee tey fii ci digg dëkk bi kon baax na wa ilaa soo ko gis tey fa damirun istatra bi maanaam ndimbal la dañ koo denc waaye yaa gañe de jullit moom du pedal mukk bu reyee moo gañe suñ ko reyee moo gañe yépp nag kon nag soo gañee rey sa noonu gis nga ndimbal bi su la sa noonu reyee gis nga ndimbal ba xamal ne dañ la ko dencal mooy lan li anna nasra ndax ndimbal en nas nit ñi rubma la yakkono ba dama ne koom anasur en lay ndimbalu doomu aadama yi ak ndimbalu yàlla bokkul de bal rubma yakkono léegi la nekk annas ndimbal en nas nit ñi xas laa na wala xisa en lay rek bëri na victoire boo xam ne dañ koo am ci yow si nit ñi dañ ko am sa kaw nga foo ne gàcceel ci yow déedéet gàcceelal yàlla rek jore yàlla bu joxee victoire ci borom dëkk mu jël saay-saay jox ko dëkk jox ko victoire ci borom dëkk yàlla dafa nar a toroxal kii xam nga loolu mooy jey xam nga bandi bu mag nekk ak bandi bu ndaw di ko fonto dóor ko muy kay yi moo ne kii dafa bëggee bandi bu ndaw bi gën a dëgër fëre waaye keroog boo xamante ni nag taw na ba xamante ni bii yaakaar mu bu ko dóor rek mu dee kon bëri na lu ñuy def jay lay jay pour nga sóobu waaye sóobaatee de moo tax yàlla ngay xeex noonam gañe ko damaa gañe mu ne déedéet roma yàqono anasu en nanasi xislaan en lay wama yaqiluha waaye du ko xam ilal alimuna waaye li ma wax nii nag ko am xam-xam rek moo ko mën a xam subhaana man seet na ki nga xam ne ak faamoo na ba asu ona mbir yi hikmatan yàlla moo nëbb mbir yëpp ndax xereñ gañee ak ñu gañe la yàllaa nga denc ndax biñ ma ngañe lii man maa am victoire wala ki ma gañe maa am victoire loolu mën na ko xam yàlla nag xam na moom la tax kon lii nag yàlla xam la nga xam ne moo nëbb mbir yi lu tax li kay di nga li kay yuhayyi'u yi na alxufaasa aljamat lu tax pour ñu mën a waajal lam leen wattal yu bëri yàlla leen day jël ay mbir yu bëri loolu tax kon nag li kay yuhayya an na moom la de li kay yuhayya an na na nga ko jàngee pour waajal alxufoo sa cër yi aljamat cër yu bëri ya lañ bëgg a waajal ki nga xam ne moo nekk ci dëgg dañ ko waajal cër yu bëri moo tax boo xëccoo borom fen yaa xam buur la yaa xam ab nit a xàccoo ku man doon su la gañee bu mu la tax a découragé déedéet bu ëllëgee gémbaatal ndax dama am loolu yàlla dañ tel loo xamante ni tey victoire bu njëkk bi nga ñaay bu njëkk bi soo ci gañoon doo mën a jot bëri kon nag naa bañ gaa ñu gañe la moo tax premier round ci combat man ngaa gañe premier round ñu dikk des round ñu duma la waaw nga kawate léegi nag gis nga bi nga dikkee nag nga dikk ne dóor beneen mu kawate moo gën a fort nag gañe fële ndax ko dem mën nga ko gañe gañe boo xam ne ñu ne gañe na ko waaye gañe ci point la ko gañe xam nga gañ ci ay daf ko gañ ci ay point ndax seet nañ bi ñuy xoolee li mu def ci ay ak fële kan def ko kooku baaxul waaye nga dóor ko mu kaw dóor benn mu kawate boobu moo gën a fort yëpp nag te rek léeg-léeg ndeeseen ndimbal kawate ba nag moo ko indi gis nga ñun dañuy jàngee ci lépp loo xam nga ni xam nga booy xoolaan football bi xool mbëri yaag xool yi yëpp war nga bés boo ci gis nga jàngee ci waaw yi nga kaaw man mosuma dugg terrain football ak terrain lamb yii nii mosuma jaa dugg waaye man jàng naa ko mokkal naa ko bu baax a baax sax waaw
xam nga gis nga ñi nga gisee nii ah xam nga dafa am milieu terrain ñu nekk ci bi ak moo xam ne avant moom ak ñi nga xamante ni moo nekk défense kër ak ñi nga xam ne mooy milieu droite ak ñi nga xam ne mooy milieu gauche gis nga lii nii ñu ngi ko jëlee ci biir yàlla bi loolu lañ tuddee mu xamas mooy soldat yoo xamante ni lañ koy su ko defee dañuy wax ne kii nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci kanam su fekkente ne ñële am nañ problème ñoom ñooy pousse su ko defee ki nga xam ne moo ci war a topp di ko jël place nii lañ koy noonu lañ koy waajale équipe maa ngi ko jëlee ci équipe bu l'islam moo ñun ñoo sàcc suñu plan da ko defee fii waaw suñu plan lañ sàcc de bi laa dem la amul ñun lu ñuy moo tax nag boo demee arabe tey ñu jël football def ko muy seen capital gën a fonk footballeur ci sëri fi ne mas ngaa dégg footballeur buñu tëj Arabie Saoudite mën nga koo dégg élimaan yi nag ak borom xam nga du moo leen nga dégg ñu tëj lu war a lii ñàkk a xam àddina tey liñ tëj ci élimaan ak ci borom xam-xam benn na footballeur doo ko dégg ñu tëj moom jëgëri ni boo demee si Arabie Saoudite solal lu gàtt lii sol benn maillot boo xam ne ñu gis kay rek Sénégal rek wala drapeau Sénégal rek kenn du la wax bu la neexee doo yore benn këyit benn police du wax xuya waaye boo solee karaam boobu boo xam ne dañ ko dawme la ilaha illa man maa ko def sama premier yoon ma génn ma xool bi ma police bi di kii damaa dem ci kër ga ma liggéey yi tax mu kii ma ndaxte maa ngi sol boobu benn xaptaan Sénégal boo xam ne dañ koo dawme dangaa am sol sama mbaxane Sénégalais yi ak sama marakis saareo sitin ma jaar bi ndekki benn ki xama commando la xam mu daw oto mu neex di ko ma tolal na seex taal weera foo jëm ma ne ko Savara Sénégal taal ñëwal ma yóbbu la ndekki ñëwal ma yóbbu la bañ duggee mu ne ma an seren jaar foo jëlee ma ne Sénégal tey lu tax nga ñëw nag ma ne damaa ñëw pour xam nga si tey laaj ba yàgg na way na jawaas passeport bi anam mu gis passeport bi fekk woo sama visa jeexagu mu delloo ma passeport bi sama xel ne kii li tax mu xàmme ma colaay jëla waaye sawaay xamoon na def sumi yëri Sénégal yaay sumi sànni pëli dem nag dem sol benn kii ak bokk sama yëre bokk kii bu xonq boobu seen kii bu kaal bu xonq boobu soo ma gisee ma mel ni soo riibu ñuul kenn waxatuma dara juróom-ñeenti weer def naa ko di nga li may wax ni ñun buñ mokkalee dañoo mokkal laa ilaa di nga lii da ngeen koo jàng xam yàlla boo ko xamee yàlla moo lay xamal nag bunti mucc ak bunti garaaw bu leen tiit mukk ku lu ànd yàlla du tiit mukk kon nag mi ngi nii lii la amee nag yàllaa ko waajal moom yontu pour mu am cër bu rëy rëy commencé ka nekkul loolu nag illaa li yu mahisa lu mooy séparé allahu alxaqaqa yu qulubil mu'minina ci xoliñ gëm yëpp yàlla nag boo gisee mooy jël victoire da ko jox ab yéeféer ci kaw jullit moom moo bëgg a séparé xol ña am iman wayubtula mu yàq saaral jaayit nga xam ne moom la fi jaayit ne bàyyi woon wa sirke ak bokkaale fil xula bi ci xol yi naka tey Sénégal fi ne bi ñu koy laata bàyyee mu am indépendant dañ fexe ba place bi nga xamante ni mooy jéegi ci maam Cheikh asaaru jaahiliyati Senghor lu mu njëkk a def dindal négatisme festival mondial di sax du loolu la nekk fi naka njëkkee xam nga lu jublu booba dañ ne nañ dekkal cosaan ya ndax nag léegi ñu fàtte li nga xam ne moom leen dugal ci jàmm mooy lislam ñu fàtte lislam loolu nag ba tey fi ma wax ne ministère bi yore aada cosaan loolu jar na wutal ak ministère te moo ëpp doon ci ministère dafa am xaalis bi jeex loolu nag lu tax dekkal cosaan boo demee ca Babilia ca Irak dañ dekkal Babilia ba demee ca Égypte ñu def li nga xamante ni mooy ñi nga xamante ni mooy xeetu kii bi faraw na yi ba seen équipe ba sax ñu dee ko équipe faraw na équipe faraw na boo demee ne nii lañ dekkalee yëpp boo demee ci Inde nii lañ ko defee lii nag man bañ dekkalee seen cosaan yi man maa dikk nag yàq cosaan yi ci dëkk
seetal foofu ne Sénégal 95% tubaab bi fi ñu jaar seen plan bañ tëraloon daf leen bett xamuñ fu ñu jaar daal ba réew Sénégal rek ci ñu nii ndaxte ba Sénégal da amat indépendance fexe nañ ba léegi kilifa yi nga xam ne mooy xalifa si déroo yëpp ànd nañ ak Senghor ànd nañ sor léegi nag xalifa si déroo yëpp ànd ak Senghor ñeenti capital yi doon war ci Sénégal ñu fexe ba toj ko léegi si àddina Sénégal yëpp da région yëpp da watal Sénégal ñu koy wat léegi ñu ànd ak Senghor daane Lamine gi waxuma Lamine Gueye de Lamine gi lañ daane ah léegi nag bañ daane Lamine gi nag léegi nag Senghor nag acca man naa laa wax ne am na loo xam ne tubaab yi ak dogaloon nañ ko fii ba tey nit ñi Sénégalais yi xamaguñ suñ toogee ba ren jii nga gis ci télévision benn waaye toog ne man day julli juróom ñun juróom ñaar rakk lañ koy def ragalu ko def ci télévision ñëpp da ko dégg léegi tey boo laaloon tarixa benn tarixa ci tarixa yi ñu dal sa kaw léegi nag kii laal loo xam ne mooy diina ji gi ni ngeen ko jullee baaxul yàlla wax ko juróomi la ñeenti rakk déedéet ñaar rakk rek la kenn wax ko dara lu ko indi laïcité bii lañ bëggoon samp nag laïcité bi nag bi moom lañ samp tey moo tax nag bu ñu nekkoon ñu jaamu garab gii ñu fekk fi journal dikk ñu ne garab gi dañ see gis yàlla moo nangam acca bu leen laal de si nga fi ne boo leen laalee ñu yóbbu la si yoon waaw léegi nag 95% ñu dem per daal de yem ak 5 léegi per daal mën na ko passé lii nag mooy yàlla maa indi lii pour séparer man maa séparer pour ñu xam li koy pour nekk séparer wa yubayyina wa yabtula asala jahilati wa sirki fil qulubi lu tax li yahlika pour xalaku man xalaka ku ca alaku xan bayyinati ci lu ko wér man maa defee mbir mi nii yonent bi néew doole ak saabaam néew doole songo ak nga xamante ne ñett téeméer yoo xam ne amuñ lu ma ñaari fas songo junne yoo xamante ne maa ngi ko dara waa Màkka ñu duma leen ca Badar man maa bëgg a séparer dëgg ak fen te gis nga yàlla ma taxaw ne séparer dëgg ba tey mooy arbitre yàlla indiwul arbitre def ko yonent defut ko waliyu yàlla mooy arbitre bi nga xam ne mooy arbitre diggante julli yi way nangu yi ak way gën yi ay way gën maa ko def li yàlla ka alak man alaka an bayyinatin way yaa man ay an bayyinatin ña xalaku ñi nga xamante ne xalaku na ñu xam ne dëgg Muhammad ñi moo nekk dëgg ñoom ñi nga xam ne mooy Muhammad ñi nga xam ñu ànd ñu xam ne ñun ñii bañ gañee dëgg yàlla mooy jàppale kon nag lii mooy dima wa inna laa naka yàlla la sañoon ku dégg la lépp alimul ko xam ne lii la yàlla nekkee ci àddina bi xaataa jaa ba dikk an nasru yow fatu makkata gannaaw bésu fatu makka ba dégg nga ba da an na saabata ba nga xamante ni ñeenti saaba ya wal xaamatu ali ñaa xamante ni xablat fat yi njëkk na fatu waqa am na silsaalun yëngu-yëngu sadidun bu tar fi ba dem ci ñen ba tax na yàlla ba muy laata indee fatu makka problème am na diggante julli ci ndaxte yonent bi dafa nañ mag Medina ndax na waa Medina acc waaj la ñuy dem yàlla wan na ma ne dañ duggi makka léegi nag bañ dikkee ba ci fatu mak Hudaybiya léegi nag ñu ne leen du ngeen dugg yonent bi rek def waxtaan ak moom ñu def na ko da ngay dem ba déwén nga dugg a desiwaat ñun nag boobaa ñu baaxal la bàyyil dëkk bi nga dugg saaba yi nag am na ñoo xam ne booba bàyyi nañ seen jabar ak seen doom ak seen alal ak seen bin ci Makka léegi nag kon sawaroon nañ ca ànd ak yonent bi dikk si waaye nag fomm gi nag sawaay waaye suñu waa ji nag war nañu seen affaire moo ñu waxoon ne maa gént gis te ñu ne géntam yàllaa ko def gis nga moo tax gis nga yàlla nga topp ko rëcc yàlla dimbali nga rëcc waaye yàlla fu mu jaaree xelab ku gëm yàlla ba mu gëm yàlla moo ko mën a dimbali mu gëm yàlla léegi nag commencé na werante am waqaat silsaalun sadidun da nga fi ba'di li annahum ndax saaba yi kaanu nekk yesuroon ne jàpp di jot anal fata naka hubbe yàqoon dana am ci taalikal am ca balu at ñoom lañ jàppoon ne victoire dañ ko am ci at moomu laakin waaye nag bàyyi na leeral na alaw yàlla ak lu tax yàlla leeral nag li tax victoire bi du nekk ren lan
fi adami waqoyil fat yi ci ñàkk a am fëtu fi taalikal am at moomu yàlla leeral na li tax at mi li tax ma arrêté guerre bi fëtu am fu mu ko leeral bi qawli taala walaw laa rijaalun ba taxaloon ay gaay mu'minun yoo xam ne dañoo gëm wa nisaa'un ak i jigéen mu'minaat yoo xam ne am na iman lam ta'lamuhum loo xam ne xamu leen su taxaloon ñooña kon ma def ko leen seeta wax ji rafet ji ci alquran moo tax alquran xam nga léegi benn jullit bu bañ ci dëkk bi mën naa tax yàlla bëggoon wàcc musiba ne déet saaba yi ba ñuy meree seen mere wañ de bàyyi koon Medina suñ dikkoon boobu fekk na xam ne ñu nekk ay moomin ñu nekk biir Makka te buñ dikkoon Makka dañuy raafale yépp amul moomin amul kaafir li ñuy def raafale yàlla na ñàkk a xam ngeen ñàkk a xam wuy moomin yi te bu ngeen diggee nappaaji leen moo tax ma ne bëgg a musal ñooña ma ne arrêté guerre bu mu nekk ren bàyyi ko ba déen mu ne kon moo tax ma ne ko bu tax góor ñooñu kon day dafay am kon nag góor ñu gëm ña ak jigéen ñu gëm ña ñoo tax waa Makka kon de gis nga billaahi damay wax ne gis yàlla nañ yàlla musal waa Ndakaaru yëpp juboo ci nay gouvernement bi lim def baax na wala li nga maam xéeféeri ni def baax na suñ ci juboo rek musiba daal di am boo gisee yàlla bàyyi fi dëkk bi ak réew mi bañkat yee tax billaahi maa la mi ngi nii alxuraan ma la ko wax lépp loo bëgg a gis soo ko bëgg a gëm demal ci alxuraan mi ngi nii kon woy gëm ya nekkoon ci biir Makka man mënuñu génn ndax dañoo néew doole ndax léegi tey fi ne Sénégal fi ne ñun dañoo nekk ci ron képp ndar képp koo xamante ne mooy ndar képp ndar képp da nga maam mooy li ñuy wax colonisation bu baax xam nga colonial bu baax bu njëkk ba moo gën ñun colonisation bi nekk fi ne moo gën a garaaw colonisation bu njëkk ba colonisation bu njëkk ba xel dina xalaat nañ ci génn bii nag xalaatu nañ ci génn ndax dañ fa ni nekkee baax na tey lañ gën a tey la gën a bon jullit yoo xam ne mën nañoo doxal seen diin nañ bëggee fi mu ne nii moo fi nekk toog fi mu ne nii nga dégg yow mas ngaa dégg benn église boo xam ne attaqué nañ ko ci fii Sénégal mas koo dégg léegi nag sëñ daara boo xam ne deful dara waxul dara jàngale doomi jullit ñu ne ko li ngay jàngalee l'islam baaxul ci réew mi fuñ jaar kariyal ko jël ay tuuma takkal du ma fi nekk kon nag li ko indi woon démb kon colonisation bëgg a ba tubaab yi ñemewuñu lii tey lii xew jamono Senghor ñemewuñu ko Senghor du def lii léegi nag bañ demee ba xam ne nga am jullit fi des ak jullit ñu ne te fekk jullit boo xam ne dafa tuddoo jullit ñu ne kon nag yéen nag yoo xam ne yéen nag golo ñoo fi nekkoon ak golo xaj ñoo fi nekkoon tey nag golo ñoo fi nekk su golo yéegee na golo yéeg fekk ko mooy nag mooy li xew léegi xew ni tey mi ngi nii tey jullit seen ki nga xamante ni mooy gendarme bii dem di def ànd ak ay xaj jullit la commissaire ba ko yebal jullit la procureur ba nga xam ne mooy atte jullit la avocat ba koy awal jullit la yii yëpp ay jullit nag ñu seq benn jullit ñoo seq benn jullit jël këpp ko du ma fi nekk lii ma leen wax nii dafa nekkul fàngaara lu amul tey amul ëllëg ñu dikk ko tel ku am ku ko layal dafa neex a gay waaw jël ay xale yi trafiqué Mali trafiqué Guinée te ay xale koo xam ne amul moto boo xam ne mën na koo doxee France ci dikk Ndakaaru mën naa am ay oto yu ma jëlee ay kii fu mu koy jëlee waaye nag il faut que ñu xëpp ko ndax nit ñi Sénégalais yi dañu nekk ji nga fi ne tës xam nga tës su ma ko fekkoon ni tey li xew de yàlla fay na suñu groupe yi waaye def day ji nga ñiy def tës ñoo ko tey borom télé yi dañ bëgg ku leen jox loo xamante ni bëgg nañoo gërëm loo peuple bi bëgg nañoo gërëm loo gouvernement bi waaye ngay yow xanaa balaa ngay wax dara naa sëñ daara boo xam ne da ngay jël nag balaa nga koy wax doo dem ba xam ni mu doxee soo ko defoon gouvernement bi jàpp na tëj de soo rambaajoon gouvernement bi jàpp na tëj lu tax ngay rambaajoon ko sëñ daara yi amuñ doole waaye ñun nag maa la wax ne tey jii tëriñ ëpp doole tëj leen bon def xam na ñi fi nekkoon bañ leen néewale doole mujj nañ am victoire kon na ñu ngi nii saaba yi li tax nag dugguñ Màkka mooy dafa am ñu way gëm yu nekk ca biir Màkka te xamoo leen te su ngeen fi duggee nappaaji leen ñooñu laa bañ ngeen nappaaji leen loolu tax musal naa waa dëkk ba yëpp waa Màkka mu ci te mu ngi nii kon gis nga aadama suñ dës yi
lii mooy njëriñ pour ndeke man li may liggéey xam nga booy liggéey dara xam ne fi ma taxaw baax na daf lay jàppale waaye soo fay liggéey waaw est-ce que moom nii laa wala nii rek déedéet moo tax il faut que ñu jël xam-xam la ñuy dundal fi ñu toll pour nit ñi xam gis nga fi nii ñun mënuñoo jot rajo yi mënuñoo jot télé yi WhatsApp yi mënuñ ko da nga am rajo sociaux sax mënuñ ko am dégg nga waaye nag am nañ pexe tey yàlla may ñu comme léegi nag comme mën nañu yónnee ay message tey mën nañoo toog rek benn date bi mu pare mu daj àddina bi nañ dem ci loolu wala lu yàgg dëgg dina fekk kenn mu ci dara kon nag li tax na yàlla nag bàyyiwuma saaba yi nekk foofu nga xamante ni moo ma nekk kon nag yàlla ma xam na inna laa laa yoona ma xam yàlla xam na de woo na ñu nag laa naa la ma xam yéen yàlla xam na ñun ñoo xamul kama qaala taala yàlla mu xam naa wallaahu laahu yàlla mu xam na wantum yéen laa taala wana xam ne wax dëgg de man maa xam tëralal naa leen yoon yéen xamu leen bu ngeen tëraleen du baax léegi yoon ngeen tëral gis nga fi ne nii demal ci réew jullit demal ci réewu ñéeféer yi tey boo kenn ku ci nekk tëral nga ay loi yoo xam ne loi alxuraan loi yooyu su fekkoon loi alxuraan lañ aw kon jullit di nga problème kon nag yàlla xam moo tax ma indi leen xamu leen de wa ma saalat doxo alfutaati victoire da nga tata saayadu de doolee ko victoire yi ñu la fi nekkee di yokk rek wal kufri kéeféer yéen xaar daal nii lañ fi nekkee victoire jullit yi am kéeféer di daal gis nga fi nii ba ci 1713 xoola saaba yi xam nga boo déggee dawla Ousmane boo déggee gouvernement Ousmane da ngay fara si ay yoon moo dafa fara sidna Ousmane ay loo xam ne déedéet dawla Ousmane waa Turki la ñoom ku ma nekkoon ñoom ñoo dikk formé dawla Ousmane goo xam ne gouvernement ba ñu ko fa def arab yëpp ëpp nañ doole ñu taxaw góor dawla Ousmane ci Turki léegi ñoo xeex di lislaam ba indi ko fii ba ci fi nga xamante ni mooy Espagne àddina bi yëpp ñoo ko fa tas du ji du arab yi de ñoom ñoo ko indi léegi nag bañ demee ba yàgg nag ñu sos kuréelu islam ñu kontor dawla Osmaniya li ma la wax nii su fekkoon ci ne julli dañoo daaj waaw léegi fuñ julli bi fuñ jaar ba gañe woon waaw fuñ sàgganee bañ gañewaat lañ waaw léegi nag fuñ jaar ba dawla Osmaniya gañewaat léegi nan lañ sàgganee bañ gañewaat lii lañ waroon di jàngale wante est-ce que dañ ko loolu da ñoom dañ bàyyi nit ñi pour ñu jukki ko duñ ko def te ñun ñoo waroon jàngale te lii nag du école arabe nga ko jànge du université ba ci Saoudia ak bi ci Sénégal bii ci Ndakaaru ñoo yem benn programme doo fa jàngale luy wane victoire u islam mook kon nag lii nag yàlla ne la fi defee victoire ya ngi am kéefar daan xaata bala xa ba aksi anayatu fi aksi wama saalal masjid ak islam fi olowin ci kawe woo serafin ak teraanga ilaa yawmina ba ci suñ bis xaasa bii may wax ak yéen tey ci jow ba ci bésab samedi bii l'islam moo féete kaw moo am teraanga kon nag lii moo fi nekk ilaa yawmina xaasa walaahu laahu nag bil am si laahum démb kooma allahu mooy laahu al aana ba ci laahu yàlla ba ci bésab tey bii bésab samedi bii yàlla ma nekkoon yàlla moo nekk xamul yàlla démb ak yàlla tey benn laahu rek moo am yàlla yi tey yàlla booba ak yàlla ñun ñu am démb ak tey waaye yàlla jooja ak yàlla ji al wal yow ma ak tey waa da nga wa baada du fil iman gannaaw bañ amee faiblesse ci ngëm fil xuloo bi ci xol yi saara la feeñ al faydu al ahmadiya ba nga xamante ne ngëm yàlla am na faiblesse walu yi nag dikk nag ak ci faydu ahmadiya bi booba nag ndax lan pour jàppale ndaxte isaa jaa ak nasrullahi wal fatu bu fekkee ne nasrullahi ak fat dikk nañ boobaa lislaam na victoire nit ñi nag xam nga boo gisee mënuñoo daw mooy dangaa war a xam ñaari tableau affiche sanuriihim aayaatiinaa fil aafaaq wa fii tableau affiche bële ca kaw nga cay jàng xam nag fi yonent yi jaaroon nga xool nag yow mi nga xamante ni yaa nekk tey lañ doon wax tey lépp lu yonent yi nekkoon mu ci yow muy tey kon nag nga xool fële waaw nag kon nag nan laay réglante ñaar yi pour mën a am victoire may tëb kon nag saara alfaydu al ahmadiya ala yeddi xaatimin awliya ci àqale mooy xaatimin awliya war a gis na minal hasar yi ayaane
maa loo xam ne lam yore gis ko aadama kenn xayra kur moom gis nga wali wilaay yi wali yi bi ci ëpp lim liggéey mooy Ahmadiyya Cheikh Tidiane bu leen gis nga Cheikh bu leen yaakaar ne Cheikh Tidiane dafa nekkoon ci kii de Ahmadiyya gi liñ ko sonal boobu xamoo ñu ko sonal jullit yi waa Turc moom mooy doole Ousmane mooy itam garaaw dafa yow waa Turc ñoo dikk dal ci waa Aïnou Mady léegi ñu dikk boobu Cheikh mi ngi faas ne ko jox ñu doole ñu jàpp mu ne déet bu leen xeex dem leen nekk luñ bëgg impôt jox leen fay te déglu ba ak ñoom gis nga léegi dafa am ngëm yàlla bu duggee ci xol yi rek bu nit ñee xeex ci kaw xeexal ci suuf fexeel ngëm yàlla dugg ci xol yi xale yi après julli boo dëggalee ngëm seen kii dañuy dikk foog ne ay dof lañu fekk rek dof yi du ma leen moo tax lislaam musta gaña victoire musta nekk ci manifeste ma ngay nekk ci ngëm goo xamante ni dana feeñal de waaye nag dafa am lu muy dugal xam nga lislaam ba muy laat manifester am na juróom fukki at masta génn kenn xam ko kon yaa la a maa tax nekk leen ci li nga nekk ñu ngi nekk fi mu nekk rek waaw de nekk leen seen diine ñu ngi seen diine fekk na boobu nañ nekkee seen diine de pexe ñun ñu nekk suñu diine ñu de pexe lii mooy moo tax ñun suñu révolution nag dañ koy tox révolution soo xëyee def ko bett rek da ngay doo dem da ngay togg ña nga xam ne ñoo ko war a doxal ba ñor comme ba nga xam ne ñoom dara du leen jaaxale dara du leen tiitali nga doog a attaqué moom la yéen bi def saaba yi daf leen togg bañ mot ñu doog a attaqué kon nag ñii boo tax gis nga bañ dikkee suñ mag ñi da ngay xool nag suñ mag ñi nga xam ne ñoo mujj même si ko war futi moom dem na xeex tubaab ndax tubaab dañ ko attaqué ñaari yoon ñetti yoon mu doog a fay léegi nag seetal ñu jàpp sëñ Bamba da ko pamti ak li mu amoon ci nit su ko neexoon mu déclaré guerre waaye de foofu xeex ci jamonoy néew doole xeex xarol mu ne pat Alaaji Abdoulaye Niass daal mu daal daw dem dugg gàll Alaaji Malick mu ne man kay man ko bàyyi leen ma rek mu nekk seen biir ndekkee moom moo gën a nekk dansé li tubaab yi Guinée yëpp mu ngay dugal ni de togg révolution bi ba léegi sénégalais yi da nga xamante ni am nañ iman boo xamante ni bañ dikkee tubaab yi seen doole ak indépendant yàqal leen dañu am 95%. gis nga xeex boobu nga xam ne moom la defoon noonu xeex boobu mooy tey moo ñu mënul musal waaye buñ fi diggee xeexu manifester comme tubaab yi dañ ko nañ manifester waaye nañ fekk nag xam na ñu togg nag ñooy def manifestation yi buñ xeex buñ xuloo buñ sànni xeer nañ wax jàmm def jàmm wane dëkk nii daal ñun nañ def jàmm wax jàmm wane jàmm nekk ci dëkk gis nga bu yàggee peuple bi dañuy fekk si waaye nag boo xamante ni nag def ko révolution bi nga xam ne mooy marque de tour deret réew balaa moo kii dañoo tour deret xam nga loolu révolution boobu ba baax na déedéet saaba yi def yonent mën na ko rek waaye juróom fukki at yàlla ñu koy toll ci biir mag dàq ak ci biir fa nga juddoo yëpp ne fatt rek waaye temps yi dëgg dikkee xol jàlla wax saaqal ban kon nag walakin maa yet laa yi àndoog yàlla toog ni doy na sëkk xam na yetti maa yetti jëmee xalq yàlla àndoog yow àndoom nga doy na sëkk walis àddina bi ànd ak yow Namrood gaa yi dañ ànd ak yow waaye kenn ku ci nekk Ibrahima moo ànd ak laahu Moussa ak yonent yëpp kenn ku ci nekk ànd ak laahu mu ne ànd ak laahu moo gën a foor nit ñi ànd ak yow wala mu yëgal du ko lor ahadun kenn ménage si waa fi nga xamante ne moom wala min hay sa at bàyyi bi nga xamante ne moom muñ na amul loraange ña ko topp amul loraange moo ko ilaa yomina ba suñu bés xaasaat bii gis nga boo gisee tubaab yi boo gisee ñu am réussite ci ñun ñoo leen may fenêtre gis nga biñ leen mayee bañ dugg si luñ mën a def boo demee man taalif naa ci téere te maa ngi leen ci téere boobu mooy dama def jàngat boo jële jàngat bu sore léegi bañ demee ñoom def ñu jàngat xam nga lu ñu wax ñu ne ndekke iman nguur mënut a taxaw tant que iman daf ko dooleel xaqida nguur gu aqida dëgër jàppalewut du dëgër booba gis ngeen niñ naxee sëriñ si na leen naxee église bi labbe bu ñekkoon du dugg ci affaire politique ba tax lislaam nee na bu leen rey labbe ndax dugguñ ci seen domaine léegi nag ñu dem nag fekk labbe seen kii ñu jox leen daf subvention ak yooyu ñu dikk jàpp leen
ba léegi réew mu ñuy xeex di ko coloniser fuñ pare église bi daa taxaw église daa taxaw église léegi nag ñeneen di liggéey ca pas-pas ya ñoom ñu liggéey ci li nga xamante ni mooy réew kii nii lañ jàppalante ñoom ñaar ba coloniser moo tax fu colonisation France ak église bi àgg na ñoo bokk liggéey ndax fu ñu ko jëlee jullit lañ gis ne dañ di ko ànd ak wàllu yi moo tax tubaab moo tax buuru jullit am doole kon nag nañ écarté diggante jullit yi ak ñi leen jàppale mooy yàq diggante wàllu yi ak taalibe yi suñ ko yàqee nag yàq dari wàllu yi su ko defee ñu fexe découragé ñu baraxlu seen diggante nag kon xaqi da ba doon dimbalee l'islam xaqi da boobu dafay yàqu boobaa ñu am victoire ci ñoom ñii la ñu naxee ñu nag ñu dikk nag nax ñu te kat xam far mi nga xam ne moom la Angleterre sarse xam far moo bàyyi ko dikk turc tuddee boppam Muhammad ma nga daloon genn góor goo xam ne mi nga tudd Ahmad Afandi moom moo dikk ba mu dikkee moom xam far ne ko man sama yaay dafa dee sama baay dee ci Angleterre te man julli laa ma dikk ci réewu julli pour ñu jàppale ma noo tudd Muhammad mu ne marhaban wa ahlan jàpp doomoo ko de ko mu ne moo ko wax ci gannaaw ba mu waxee ci kéem la ko bind mu daal di nga boo doomoo ko muy jàng l'islam jàng alquran ba yëpp xam li ci biir l'islam xam seen point yi dëgër yi ak point yi faiblesse mu dem nag ne leen gis nga li julli li leen dëgërloo mooy lii léegi nag bu ñu ko bëgg a daane il faut ñu rocc ci dëgër laay li ma la wax nii ñun dañoo jël lekk maanaam gis nga dañoo rocc suñ yuqu te xamul ni ñu ko roccee ñun nag su ko defee ñun dañu tey dafa jotoon tey fi ñu toll man damay wax ne da bind naa benn téere salafiya mooy salafu saali ñu jiitu ñu baax ñi ak sofiyanke ñu jiitu ñu seet waaw ñu baax ñaa ñu seet ñi mën nañu xulu war nañu xulu kon buñ xuloo fu leen fu xuloo bàyyi ko ay rambaaj ñoo dugg suñu diggante ne leen gis nga yéen yeneen nit sunna ñii ñooy nit bidaa su ko defee nga dem nag jël ko nag yow nag naan bidaa ak sunna ak xaqida mën ngaa xam parce que sama xol bi déedéet waaye ñu jël ko ne bu ko teg foofu nag nangam ku ko def yaa baax nangam ku ko def baaxuloo loolu su ko defee ñu indi fel kooku réer diggante sofiyanke yi ak salafi yi suñu ban intérêt moo ci nekk intérêt tubaab bi moo ci nekk te loolu tey damaa wax ne man bu ma waxoon dañoo wax ne nañ def dialogue islam ak chrétien ma ne déedéet nañ def dialogue islam muslim ak muslim salafi ak sofiyanke ñoo waroon def dialogue suñ defoon dialogue ñu xam nan lañ ñu naxee ñun suñ maam yi jubawuñ démb ñun jubawuñ tey lu tax xam nga Adama li may wax ni daf la xam-xam boo xam ne suñ ko doon def suñ ko doon def nàccilu dañ dem ne dëkk ñun dañoo naxte waaye salafu saali mooy sofiyanke yi ñi jiitu woon te yiwee ñi jiitoon ci mooy ñu set ña ku yiwee ak ku set du mooy benn maanaam kii mooy muxlis kii musli waaw kon ndax am na ñaari kii kon nag lii la ñu waroon xam nag ñun nag bañ dikkee nag xamal ni la fi tëdd kon nag mbir mi dafa dikk nag na ko yàlla bëggee la nekk ak nit yàlla yi ak nañ bëggee ak seen gaay ilaa yawmina haasa wa maa sala joxu faydatoo tata sayyadu tata dafaqu mooy jañu fi masaarikal ardi wa maqaaribiha loolu nga xam ne mooy faydu yonent bi mooy ngëm yàlla ga maa ngay daw ci penku suuf si ak sow ya walan tasaalu danga tasul dañ xaata yari sa bay doon no allahu yàlla al ard suufu ma ala lii ma wax nag faydu ahmadi bii day daw ba yàlla doon na suuf si ak ñetti ko suuf woo moom yàlla nag bu ñu doon ne xëy waari sunu yàlla bu la doon ne moo gën ci ñu ne war na taxaqu ñun wër lañ ana yàlla fi ma madda yàlla mi nga xam ne mooy yàlla moo nekkoon ca passé koomu allahu mooy yàlla fi ma siyaati yàlla ma nekkoon yàlla y mag ñi moo nekk yàlla ñu ne ko waa axtu maa ngi motte arisal lettre bi ma lil xut bi minal awali léegi nag maa ngi tëjee lettre bi ci loo xamante ni wala soxna si xam naa dafa bëgg a dem moom borom dërs bi nañ ko tëj foofu lettre bi lay gudd tey jël na suñ cours yëpp kon ñu taxaw foofu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.